mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki daara yi Serigne Touba Jannatul Mahwa ci kilifteefu Serigne Cheikh Diop Baye Fall ci leen ñuy jëlee kàddu gi ngir fas yéene soññanteeg sunu bopp ginnaaw buñ ci amee ndigal kàddu yi nag ginnaaw bu nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki daara ji yëpp di doole yëkkati ay kàddu yoo xamee ne rek kàddu yu jëwriñ la jëmale ko ci mboolem jëwriñ yi nga xamee ne ñoom ñoo ko topp ngir àndanteeg moom ci liggéey bi mu mel ni jëwriñ yooyu buñ ci tuddee ku mel ni sunu baay Ngunda ñing ca Mbampana ak ku ñuy wax Serigne Demba Faye ca Fessel Mbadaan waaye ñu ngi ci dolli tamit sunu baay sunu waajur woo xamee ne yàlla dogal na moom at yëpp da ko daan àndante ak nun ñu koy wax Baye Njuga Juuf ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko njéggal ak yërmande at mu ne da daan àndanteeg sama baay di ñëw waaye ñu ngi koy teg ci ak njabootam ak ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkaloon daan àndanteeg moom waaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jógee ci goxi Bambey ci njiital Serigne Moussa Dieng ak mboolem ñi nga xamee ne tamit ñoo jógee ci wàllu Bambey séeréer ñu koy wax Serigne Adama Diouf ak mboolem ñi nga xamee tamit ñoo jóge ci gox yi Fessel yëpp xaj na am na ci ñoo xamee ne tënk-tënk jamono yi moo leen tënk ba ñu waaye seen njaboot yëpp ñëw na ku demee ne ki Guèye ki Diouf ak mboolem taaliba ya fa nekk seen teewaay gis nañ ko. waaye ci wàllu Ndakaarut mën na ne ku demee ne ki Mbay Seen ak Serigne Faye ñoom tamit ñëw nañ àndante ak mbokki daara yëpp mu mel nag Serigne bi mi ngi leen dig doole ginnaaw bu leen sante ci ànd gi ngeen fas yéene àndante ak moom ngir liggéeyal Serigne Touba te mu nekk liggéey boo xam ne ni yàgg na ko àndante ak yéen muy jamonoy Serigne Saliou bi mu fi nekkee da ko daan àndante ak yéen waaye nag daa gën a feddaliku ci jamono ji nga xam ne ni Serigne bi làqu na ci sunuy bët Serigne Cheikh nekk fi. amul benn at boo xamee ni mi ngi koy woote te bala koy woote du ñëw ci kilifa gi muy Serigne Cheikh Diop Baye Fall jox ko ndigalal na ko liggéey ba kat ñu ngi koy fas yéenee dooraat bëgg mu dolli cee taxaw barkeelu na mu ko daan barkeeloo donte sax moom wàcce na ko ci wàllu liggéey bi ñëw ci tool yi waaye teewut tur woowu nga xam ne moom la ko rafaatale muy Serigne Cheikh Diop Baye Fall tax na moom lu mën di xew rek bëgg koo wute. feeg ñu ngi ñaan yàlla muy yàgg di àndanteeg nun waxtu bu ko sëriñ bi soññee rek du bëgg wute ko ak li coono yi métti lépp teewul da koy àndanteeg nun ak njaboot gi yëpp ñëw ci tool yi ba waxtu liggéey bi jeexee mu jàll. muy jëmale nag kàddu yi di ko gën a soññee rek ci ñi nga xam ne ñu ñooy taalibe yi tàmbalee ko ci jëwriñ yooyu ñu limoon di leen dalee feddale rek ne xañ na ak cant moom. xanaa dañ koy dollee feddale rek ndax mosuñu ko woote senn saa kenn tàdda ko wala kenn yox-yoxi ci kenn ku ci nekk yaa ngi ciy dolli sa pëstéef at mu nekk bu jàllee beneen ma ca des kenn ku ne yaa ngi koy waajal te fas yéene cee taxawee anam ba nga xamee ni noonu la waree muy njaboot gi nga xam ne ñun ñoo topp ci ginnaawam di ay doomam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay taalibeem ak am di jàmm yi ak wëllëre yi ba tax na nag moom gis na loolu te yëg na loolu. waaye nag mu leen di xamal ne rek liggéeyal Serigne Touba moom dafa amul ab yemuwaay ñàkk gi mu ñàkk am ab yemuwaay nag nga xamee ne ginnaaw bi mu fi jógee jëwriñ yi mu tegoon liggéey bi ci seeni loxo mosuñoo wàcc moo tax itam wàcc googu du yomb waxtu bu ko Serigne bi wootee rek mi ngi leen di dollee soññu ngir ngeen gën a góorgóorlu te gën a farlu ci liggéey bi ndax liggéeyal Serigne Touba moom kenn amul lu ko féete kaw. surtout nag ñi nga xam ni dana koo yaakaar àndanteeg moom ne Serigne Touba Cheikh Salif mooy seen kilifa
te ñoom ñëpp kilifteef googu ñu jaarale ko ci turam ak ci baatam nu ngoo àndanteeg moom mu nekk seen kilifa ñuy ñëw ci tool yi. kon ne loolu gis na ko jàpp na ko xam na ko te it loolu seeral na ko sëriñ bi ay yoon ba fi sëriñ bi nekk da daan àndanteeg yéen di dem ci sëriñ bi mu fi jógee ñi fi àndanteeg moom saa yu ñëwee di leen di yóbbu ci sëriñ Cheikh wax leen li nga xam ni moom la bëgg digganteem ak ñoom ñii. ba tax na kon mi ngi leen di dollee bàyyiloo xel ci liggéey bi ak taxawaayu liggéey bi kenn ku ci nekk nga xam ne jëf ji soo ko jëfee jëfalewu ko kenn sa bopp rek nga koy jëfal ndax liggéeyal sëriñ Touba lan wax waxuñu liggéeyal sëriñ Cheikh Diop Baye Fall waxuñu liggéeyal kenn liggéey sëriñ Touba moom moo nu yëkkati. ndax am na ñoo xamee ne dañuy ñëw sax de àndanteeg ñoom ci liggéey bi donte am nañ ci yeneen i kër yu nu sofee waaye waxtu woo xam ne nii ndigal li jóg na mu jàllale ko ci ñoom lépp lu nekkoon dañ koy bàyyi fas yéene ñëw àndanteeg moom ci liggéey boobu. loolu nag ne gis na ko te jàpp na ko te it mi ngi leen koy safoo te di leen ci dollee ñaanal yàlla mu yàgg ndax bu leen sooban ngeen ne nun kat am nañ ay sëriñ yeneen. waaye teew nag da ngeen di bàyyi seen i yitte bàyyi seen i soxla waxtu wootee nga ñëw àndanteeg moom bu leen neexoon it sax mën ngeen a feddigeewu àndanteeg ñeneen wala ngeen ñëwal seen jubu bopp ndax liggéey Serigne Touba lan wax kon ku ñëw ci tool yi Serigne Touba moo la yëkkati kon nag waxtu woo xam ne woote na ko ngeen fas yéene ñëw àndanteeg moom ci liggéey boobu ba liggéey bi sotti ne loolu gis na ko jàpp na ko kon nag mi leen ci dollee jaajëfal te di leen ci dollee sant. la ca desit mooy nit ñi nga xam ne ñun la yàlla boole ñu njaboot gi séq liggéey bi ñu gën a dollee farlu rek xam ne yitte ji moom ak liggéey bi amuñu ko gën a féete kaw ndax ab julit moom la ëpp doole ci moom jëf joo xam ne bu ko jëfee mu jariñ mbokkum julitam dimbali ko loola dara gënu koo féete kaw waaye rawate ci nag liggéey boo xam ne nii nag dafa aju ci Serigne Touba ndax Serigne Saliou mi sant liggéey tool yi mooy Serigne Touba ju leer ñaan ñi joo xam ne nii kenn ëmpalew ko kenn nattbalew ko kon nag képp kun fi woo ngir nga ñëw taxaw liggéey bi kon ñëw gi nga fii ñëw sa bopp nga ñëwal waaye nag ginnaaw sa bopp ngay ñëwali du teet nga ànd koo tànn ne moom ngay àndal ñëw ci liggéey bi te seen jëmm yi tànnul jenn jëmm ju dul jëmmam ji ngir ñëw àndante moom ci liggéey bi ne loolu xolam sedd na ci lool yal na leen ci Serigne Touba gën a jàppale te gën leen cee dëxëral su ko defee mu mel ni kon tool ya mi ngi nii yàlla dogal na ñëw nañ fi fan yi àndanteeg ñoom ci liggéey bi ba ñi ngi nekk ci cappaandalu maanaam liggéey bi mu mel ni kon sëriñ bi loolu daal mooy li nga xam ne nii ci ay kàddu yoo xam ne nii xañ na ñu ngi ko doon joyal di ko jëmale ci mbokki taalibe yi ci kaw kilifteef sëriñ bi ak ci baatam boo xam ne nii jox na ko ngir ñu soññee ko ci suñu biir kon fépp foo xam ne nii rek waaye nekk na fa moo xam ñi yàlla dogal ñu mën a am jàppandalu mën a ñëw sëriñ bi moom sant na leen ñeneen ñi am gàllankoor it te xañ ne maanaam ay itte wala xañ ne tënk-tënk jamono moo leen tënkit sëriñ bi ne sant na leen te yëg na ne seen xol ñëw na ndax àdduna kenn mënta matale lépp ndax am na ci ñoo xam ne dañ ko daan àndanteeg nun yàlla ñëw na ak coobareem am ci ñoo xam ne ni yàlla ñëwut ak coobareem ci seen jële leen fi waaye nag xañ na teg na leen ay tawat wala mu teg leen ay tënk-tënk yoo xam ne ni moo dox seen digganteeg ñu mën a ñàkk a ñëw waaye loolu yëpp teewul rek ne jàpp na ne ñi ñëw ak ñëwul ñëpp gis na ñëpp ci jàpp gën jàpp ci wàllu liggéey bi ku ci ñëwut it gis na ne sa loxo ñëw na na nga ci war a jàppe nga ko noona mi ngi ñaan sëriñ bi tax ngeen di def mu fay leen zahiran ak baatinan jàppale leen ci seen i biir ak seen bitti ba mboolem li ngeen di taxaw wala ngeen di ko yëngatu suñu borom gàttandu leen ci ak lu kawe njort ba kenn ku ci nekk buñ fii del suywaat ëllëg yeneen i jamono booy ñëwaat nga ñëw ci anam boo xam ne ni dana sedd sa xol ci ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ca na nga ko bëggee yàlla mën na ko sëriñ bi mën na ko yàlla na ko defal ci barkeb sëriñ Saleh kon xañ na dañuy taxawlu foofu ci kàddu yi su ko defee ñu jox kilifa gi bu amee yeneen kàddu yu mu ciy jàllale incha allah mu jàllale ko. sëñ bi yàgg sunu kanam ndax ku la womat jërë si sëñ Touba moom da nga ko war a sant ndax ñëw amuñu lu dul sëñ Touba ku ko jàpp ku nekk jàpp nañ la ku ko bàyyi ku nekk nag xool ñu lay sax wala ñu lay déglu sëñ bi nag ba ñëw jëmale fu baax moo tax ñu topp ko ne kenn ku ne am na foo féete waaye sëñ Ma Ndiaye wax na ko ku la woo ci lu baax fekki ko soo ko fekkee li nga bëgg di nga ko am sëñ bi nag dañ koy ñaanal mu yàgg sunu kanam ak wér rek sëñ Touba nag yoonam bi moom ku ci dugg ku nekk yàlla may na la chance nun ñii ci dugg de tey bëgg see dugal sunu njaboot yal na ko sunu njaboot topp ni sunu waajur dugal nañu ci ñu topp ko yal na ko sunu njaboot def ci barke sëñ Bamba.
alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Sëñ Saliou maa ngi lay nuyu ak ñu nga àndal di ñëw fii ci man ngir Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké muy Xaadimu Rasuul ca topp di doomam sëñ Cheikh Mbacké ak ci topp di sëñ Muntaxa di magam sëñ Muntaxa nag xam naa sax dana ma mere waaye Mbacké bu ma mere waaw waaw waxal sëñ Muntaxa xam naa ne sax na dina ma mere waaye man jàpp naa ko te xam ne jàpp naa ko ndax daje nañu fi sëñ Saliou ba tàyyi muy wax ci sama diggante ak sama jikko ak sama melin ba fi sama waajur bàyyi ko nag mu taxawu ko defar ko denc ko jóge fa ñëw Bambey àndaat ak ka nga xam ni ki ñoo bokkoon ànd ak sama maam sëñ Massamba Fall muy sëñ Baboucar Ka ca Bambey loolu duñu ko mu daal di ànd ak yilimaan ka doomam doomi Baboucar Ka ñëw fekk sama ceeb daal jaal ci ma ko moom sëñ Muntaxa may ñaan rek yàlla yàggal ko fi sunu kanam mu baax a baax may ma ak wér ba ma mën a waaxu dem fa moom sëñ Cheikh nag na xam ne su ma ko gisee ba may wax ak mun sama wax ak moom buñ ma bàyyi buñ ma jéemee téye rek duutuma moom sama bopp ndax dama bëgg saa yoo xam ne ëgsi naa fi moom rek ñu yaatal ma sama diggante ak moom ma wax ak moom ni may wax ak moom mu soqe ko ci sama diggante ak ay waajuram ba ëgsi fii ak moom ndax su ma yóbboo ne ko man mii de sëñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp moom laa jëkk a sukk fi kanam liggéeyal ko mook sëñ Baara Mbacké bëgg si fii ci sa baay sëñ Saliou Mbacké mu baax ma di Xaadimu Rasuul kon nag na nga bul umpale ci man lenn lu wóoteeg xam ne sama ñëw bu ma ñëwee bu ma la gisee ba may sama dënn di tàng samay ronko ñi dikkul ma ko tey du ma ko mën a téye sax maa ngi lay ñaan nag Mbacké saa yu ma fi ñëwatee nañu ma xejal ba ma wax ak yow li ma bëgg a wax ak yow bu ñu ma téyee rek duutuma am jàmm te loolu bëgguma ko sama diggante ak yow ndax sa waajur yàgg na maa jàppante moom ma xam ne mooy sëñ Touba 1955 ca Kaolack foofa laa jëkk a sukkut ci kanamam wax ak moom ñu ànd ko ba loolee fi nekkan ci kanamam randu ba daal di ko jëw keroog na ko dikk na ma ak li ma la waxoon musuma taxali ko moom benn yoon kon nag maa ngi lay doolee ñaanal bu baax a baax Mbacké liggéey bi it at ma nga xamee ne sëñ bi woote na ni képp koo xam ne kii sa baay dafa toppan sëñ Touba. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.